Gatsen Hip Hop Awards 2020 goes to Ash the Best. Yes, sir. Ash the Best. Sure. Encore sama gars merci merci de ñëpp donc ma ngi bëgg grand yi nek fi ñom nongu di ñom Gaston je pense que c'est grâce à ñom motax ñun buñu amé fit taxaw tay rap taxaw peut-être bok ci même catégorie que ñom je pense que affaire bu réelé su ñun donc motivation la dañuy bëgg grand yi d'abord bëgg gaay nekkul fi yëpp bëgg artiste yi bokkon ci nomination yi bëgg Sénégal bëgg sama staff yes as the best ñu ngi lo yes Tomorrow to me, yeah. Allo, ash phone. Eh, mangi sama gale. Lutax nit bari problème. Eh, soko xamé wax ma. Xamumako no. Man xamumako ya. Dañu soxor ñoo. Soxor te bon ya. Soka, I need no more. I need no more. Don't trust no fake love, no, no need no more. Life be combo, calcul mental. Des fois, la carte est complot.